asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen waa mu assasatu sëriñ Mbàkke Soxna moom maam Abdul Xaadir moom maam Balla Aïcha ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. tey ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi di xikmatul yawm. tey nag ñu koy sukkandikoo ci téere bi nga xam ne waa Rawdu Rayaahiin ñoo ko génne tudde ko min wasaaya Cheikh al Xadim Ahmadu Bamba Mbàkke. ñu dajale ci ay dénkaani yoo xam ne nii mi ngi jóge ci Sëriñ Tuuba. tey nag ñu ñëw ci benn laabiire boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko def ay way tënke ko baat bii di audu billahi. maa ngi cay wax ne ijtanibil kadiba wa riyaa wa laadimil xaq taxuz diyaa wa laadimil xaq taxuz diyaa. mu ne na nga wattandiku fen na nga ko bàyyi na nga ko teet. fen nag buñ ko waxee mooy wax lu amut. boroom xam-xam yi sax dem nañ ba ne lépp loo xam nettali ko sax ci fen lay dugg. kon sëriñ bi nee na na ngeen teet fen, na nga teet ngistal mooy def ak jaamu yàlla ngir nit ñi tagg la ca wala ngir nga am daraja ju kawe ci biir nit ñi. neen yooyu na ngeen ko bàyyi. ki mu doon dénk mu ne ko tamit na nga tàqoog dëgg, boo ko defee da nga làqoog leer. uz bi ilahika min an namima fa innaha razilatun zamima. lii de rambaaj mooy ay wax nga jële ko ci nit yóbbuwaat ko faneen ngir jubloo yàq ab diggante. loolu mooy rambaaj. rambaaj nag lu lislaam ŋàññi la, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ab rambaaj du dugg àjjana. sëriñ bi nag nee na rambaaj boo ci bëggee mucc da ngay wéeru ci sa borom, muslu ko ci sa borom, ndax kat ak caay-caale goo xam ne ni ku lislaam bañ la. wattin lisaanaka ala al azkaari wala tamil li mufsidil afkaari. ma ne saw làmmiñ moom na nga fexe ba dëkkal ko ci tudd yàlla. saw làmmiñ moom mu saf sàpp ak tudd suñu borom, te nga bañ a jëm ci loo xam ne day yàq ay xalaat. ndax saw làmmiñ moom boo ko tàmbalee tudd yàlla te di ko teewlu dana yar sam xel, yar say xalaat. lii day nuróol la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan alizu bi yaadal jalaali wal ikram. di leen tàmmal seen làmmiñ muy wax lool lu bari lool yaadal jalaali wal ikram. maanaam kon di tudd yàlla lu bëree bëri. zubba bi tarki ghibatin an nafsika in tajtanibha taalu fawqa jinsika. mu ne na nga fexe sa bakkan moom nga dàq lii, mooy nga dàq bàyyi jëw. waaw fexeel ba bàyyi jëw. jëw nag mooy nga tudd ci nit loo xam ne nii bi nga koy wax nekk fi te bu ko déggoon mën a xari ko. nee na jëw de boo ko bàyyee da nga kawe sag maas. ñu leeral na ba tey sëriñ bi am na fu mu leeral silkul jawaahir ni ko yeneen boroom xam-xam yi lislaam yi waxe. am na ci foo xam nag du tudd jëw, lu mel ne ilimaan joo xam dafa dëng, wax nga ngay wax ci moom tudd jëw. wala koo xam ne ni kàccor la boo xam ne li muy def ci mooy yàlla nëbb ko, kooku tamit du tudd jëw. wala kuy naan sàngara moom it nëbb ko, kooku it wax ci moom du tudd jëw. kon yu di daal jëw ab jullit wala jëb aw yéefar lu mu ci mën doon rek na nga ko bàyyi. boo ko bàyyee da nga kawe sag maas. baadir li tawbatin nasuuxin in waqa danbun tanal maghfiratan xiina taqa. mu ne saa boo defee bàkkaar ca saase gaawal dem tuub, waaye nag tuub gu sell. ndax saa boo tuubee tuub gu sell moom suñ borom da lay jéggal.
tuub gu sell nag niñ ko baaxoo xam mooy tuub gi nga xam ne ñetti charte yi daje na ci saa bu ci dajee rek ca saasi xam na suñ borom jégal na la mooy bàkkaar ba ca saasi da nga koy bàyyi da nga rëcc loo doon defe bàkkaar ba te da nga am pas-pasub doo ko defati mukk pour maanaam yi gën a jege mooy sart yi daje ci ku dëgg ci aw xal bu dajee ci yow rek na nga xam ne sa tuub tawbatu nasuux lañ koy tudde tuub gu sell nanga nañ ko ndax aw xal ku ko dëgg te saase da nga teggi sa tànk da nga rëcc loo ko ca doon tege te foo gisati aw xal doo teg sa tànk loolu tax sëriñ bi ne saa boo defee bàkkaar ca saase gaawul def tawbatu nasuux tuub gu sell boo ko defee ñu jéggal la sëriñ bi daa cee teg ne anib li rabbika bi fi'lil xayri wala tamil li jaalibaati dayri del tuub jëm ci sa boroom di reconnaître bàkkaar yi nga def noo koy defe mooy ci def lu baax te lépp loo xam day indi lor nga bañ caa jëm lillahi tub min alkabairi wa min kulli saghiratin fa afwahu damin mu ne tuubalal sa boroom bàkkaar yu mag yi nag boo doolee ci téere bi mu def lu mel ne Munawwirus Sudur rek yu demee noonu lim na fa bàkkaar yu mag yi ñu mat 20 na nga ko tuubal suñu borom yu dut yooyu nag bàkkaar yu ndaw lañ leen tudde boo ko tuubee daal suñu borom dana la garantil ak njëggalam li fi'li waajibin wa mandubin wa ma abaaxahu baadir tulaaqil aqwama mu ne boo bëggee jaar ci yoon wi nga xam mooy yoonu jubbi di siraat mustaqim del gaaw di def waajib mooy li nga xam ne suñ borom da koo waral ci jullit bi bu ko defee am tiyaaba bu ko defut amul mbugal nee na nga gaaw di ko def ba tey na nga gaaw di def man duub li nga xam dañ koo sopp da ko def boo ko defee am tiyaaba boo ko deful nag doo ci am bàkkaar li nga xam ne da koo daganal tamit del gaaw di ko def liñ daganal nag mooy li nga xam ne def gi doo ci am tiyaaba ñàkk def gi doo ci am bàkkaar waaye nag boo ci yéenee lu baax am ci jaamu yàlla moo tax sëriñ bi di faral di wax al mubaaxu saalix ak al mubaaxul mufsid loolu xëy na danañ ko gën a leeral ci suñu yóbbal bii di ñëw incha allah sëriñ bi daal di jeexale ne haajir li rabbika min al manaahi tulaazimi rida bila tanaahi boo bëggee taqoo ngërëmul yàlla ju dul dakk bàyyi fi tere yi fële jublu sa borom kon loolu moo nekkoon seen yóbbalu bis bi ngeen ànd kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor ci mu assasatu waa kër Serigne Mbacke Soxna moom maam Abdoul Khadir moom maam Bala Aïcha jërë ngeen jëf ci commission communication jërë ngeen jëf